ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonné boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme. xasida gi lii sababu sëriñ bi woyoon ko jamono ya nga xam ne suñ Mor Anta Sali wàcc na liggéey ba mu yore daara ji léegi nag dafa am diggante boo xam ne jóge na fi dem ba gànnaar fu lu baax ne rek ak fu ku baax ne rek dem na fa dajale la fa newoon téye ko ci loxoom bi wër na réew mi it fu ku baax newoon mu dem fa ba ko fa fekkee muy dund mu bégal ko sagal ko jox ko alalam waxtaan ak moom ba jot ci lam yoroon bu dee ku génn àddina mu siyaare ko ñaanal ko barkeelu ci moom jox ko cëram noonu la wëri réew mépp bam daj bam demee ba Ndar nag am na kilifa goo xam ne ñëpp nee nañ wàllu la woo xam ne ku bokkulu tarixa yi nangul nga ko loola muy sàkku ci moom loolu nag kooko mel ne jafeel na ko bu bopp ba teg ko ci yu diis bëgg ko faa téye it mel ni ku ko bëgg a jàppee taalibe bi nga xam ne rek cër bi yàlla jox sëñ bi dafa mel ne umpale na ko wala bëgg na koo sonal bu doon ci misaal daal bëgg na ko santaas te sëñ bi rek du toogal kenn fenn waaye nag ni ko yàlla bind mooy nangu na ñëpp seeni cër te dana wër ñëpp ba dajale seeni cër téye ko ci loxoom bii moo war doon wëram boobee ca la waye way yi nag ba kooka ba mu tàgg ba ko sëñ bi tàggoo ne ko du ma ko fi mën a toog nag ci bii na sëñ bi waxee daal moom danga ciy dégg naa jox naa la sa cër nag waaye ajuma sama dara ci yow dafa toll ak fu ko baax ne danaa fa dem wut fa lu baax lam yor lu mu laaj ci sag ak ku fonkeel joxe sa alal ak lu mu laaj rek danaa ko def ba mu des nag ñàkkal kenn fayda ak topp ci kenn di fa toog mel ne sama lépp ci yow laa ko aj non nee nag mel ne kooka da ko mel ne daal bu dul mën a doo am li nga bëgg ndax sa mbir ci man la ne waxin woowu la waxeek sëriñ bi ci la sëñ bi nag taalifee xasida gi jox ko maa ngi lay xamal ne nag képp ko jàpp ne njariñ ak lor nekk na ci ku dul yàlla boo gëmee loolu te muy dëgg ci yow doo jóg ci jafe-jafe ak toroxte ak lor ci kër gii ak kër gële ku mën a doon koo xam ne foofu nga nekk looloy sa mbir ndax lor ak njariñ moom ci yàlla rek muy rahmaan nga xam ne mooy yërëm bindee fi yépp ci àddina la nekk waaye nekkul ci ñu xees ñi nekkul ci ñu ñuul ñi du naar du nit ku ñuul du nit ku xees du nit ku ñuul njariñ ñëwut ci ñoom de ci yàlla rek la ne njariñ ak lor it ci yàlla rek la ne muy jàbbaar waaye nekkul ci kàccoor bi wala ku baax ci lu nit saay mënta lor nit ci lu dul yàlla da ca ànd mënta jëriñ nit ci lu dul yàlla da ca ànd da ko jaarle ci yow lu nit baax it mënta jëriñ nit mukk ndax njëriñ ci yàlla la ne moo koy jaarale ca kooka nag mu ñëw ci nit ki mënta lor it kenn daal ne lor it ak njëriñ ci yàlla miy maye miy waxaab rek la ne waaye nekkul ci noon bi waaye nekkul ci soppi bi nit mën laa noonu ba fab lor jëme ci yow mu egsi wala mu wutal la njariñ ba mu egsi ci yow te neexut yàlla nit mën laa soppit ba jariñ la dara mbaa mu defal la dara te fekkut ne yàlla da koo naroon jaarale ko ci moom mën laa lori te loolu bu ko waxee firi na ko ci ay jëfam ndax ànd naag noon bi ba tàggoog ñoom lu ne jiim nañ ko ci moom kon lay saaminal aadaa'i wal ahbaabi noonu yooyu mënaluñ sëñ bi dara ndax suñu borom la sopp mu musal ko ba seen lor mënta àgg sëñ bi soppe bi it mënalul kenn dara day fekk mu neex yàlla rek loolu mooy firi bayit yi sëñ bi defoon ngir kilifa googee léegi nag wenn bayit wi ci kaw rek la Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe ndigal ne nañu koy jàng ñetti yoon ci suba ñetti yoon ci ngoon bu jàllee nag amut lim kum neex loola ci neex nga di ko jàng ci bayit woowu man danna ghayra allahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zoo kaddin wa dur la tax mu digle ko nag lam ci yëg ak xaal bam ci am ba digle ko loolu moom moo ko xam diggam ak borom ak diggam ak sëriñ bi
waaye nun jëfe ndigal li rek ak leeral bayit yi moo nu war nañ wéy ndigal li di ko def ni mu ko bëggee rek. ngir ñam mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fi ci Xidma Production da ngay bës fii ñuy wax s'abonner boo noppee ñu teg ci kolos bi. Xidma Production, la chaîne des Mourides.